أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal leetar yi nga xam ne borom Ndar doon na ko bind di ko jëmale ci sëriñ bi nekkee Daarul Manaan te demagut gànnaar di waaj ak leetar yi ko sëriñ bi doon tontu ak daal ay rapport yoo xam ne am na ci yooyu jamono téere bii nga xam ne nag mooy Cheikhu Ahmadou Bamba Mbakke Abdullahi wa Xadim Rasulihi ci téere boobu lañ ko jukkee nga xam ne Rawdu Rayaahin ñoo ko génne ñu tolloon fii nag ci mujj gi te mooy bi nga xam ne gouverneur bi nekk Thiès mi ngi def ay pexe pour bëgg gouverneur général bi nekk Ndar joxe ndigal pour ñu attaquer Daarul Manaan ndax wax yi ko mbaaxaan doon wax daal tax na jeexitalu na ci xelam ba tax mënut a gëm ne Daarul Manaan ay ngànnaay nekku fa ak donte sax moom di Alice yabal na fa ay agent secret gannaaw bit ki nekk Thiès ki nekk Tivaouane yabal fa agent secret comme niñ ko waxee woon ci bande be di Omar Ñang ak ñetti téeméer yi ko jox ak juróom fu ko yem jox sëñ bi ba mu demee ak ñëwar sëñ bi waaye taxul lañ bëggoon ñu am ko ndax moom Omar Ñang ba mu demee ba def gëstoom ba mu delluwaatee ba mu bindee rapport jox ko Alice moomu da ko caa xamal ne ko foofu gisuma fa benn ngànnaay gisuma fa benn xibaar buy wane ne sëñ bi wala ñi ànd ak sëñ bi daal ñi ngi waaj pour attaquer la wala pour attaquer gouvernement bu français loolu la ko Omar Ñang wax waaye taxut moom Alice mu basé wu ci loolu te nag jël na rapport ba jox ko gouverneur général bi nekk Ndar jël na rapport ba jox ko waaye dafa bind benn note ca suuf wan ko ne ko daal man ba fi mu ne nii mënumaa gëm ne Daaru Manaan ay ngànnaay nekku fa damaa jàpp ne Cheikh Ahmadou Bamba daal daa xam ne Omar Ñang mii maa ko yebal moo tax xëj na mu wax fa loolu mu ko wax mu doxee noonu mu doxee nga xam ne kon lépp moom Alice mi ngi def ay pexe pour bëgg rek ñu wéyal attaquement boobu nga xam ne moom lañ bëgg def ci Daaru Manaan xam nga wax nañ ci gannaaw ne waaj nañ ba cekk jënd ay cartouches jënd wut ay fas wut ay el moom daal lañ soxla lépp def nañ ko waaw comme nañ ko waxoon ci gannaaw boo déglee band yu jëkk yi loolu daan leer ci yow léegi nag gouverneur général bii nag dafa dem ba yàgg na xam naa mu nànd nag ñoom pexe yi nga xam ne moom la ñuy lal tax na mu daal di gaaw bindaat ab lettre pour bëgg avant soldat si di agsi Daarul Manaan ñu maanaam sëñ bi mën a ñëw waaw lettre bii nag la ko bind buñ ko jàngee ba mu jeex li ko sëñ bi tontu ñu mën koo andi bu ko defee ñu mën koo jeexale foofu ndax foofu daal la kii yem ci li nga xam ne moom la téere bi andi ci diggante sëñ bi ak la xewoon ci Daarul Manaan su ko defee ni fii la tàmbalee moom gouverneur général moo yox sëñ bi ne ko mbaaxaan mi nga xam ne doomi Lat Joor la te Lat Joor moo nekkoon buur ba Kajoor faatu moom Lat Joor gannaaw bi mu faatoo moom doomam jii di mbaaxaan man maa ko fal mu jiitee gox bii di Bawal ci wet gi féete ci penku bi mbaaxaan moomu yow sëriñ bi ñëwaloon na la ca Daarul Manaan waaye ci la 17 avril bi weesu la taxoon mu ñëwit pour nga ñëw wuy si ma fii ci Ndar loolu moo taxoon ma yebal ko waaye ba mu ñëwee da nga ko wax ne ko daal man amuma relation ak yéen commandant yi ak yéen ñi nga xam daal yéen doon ay chef de canton ne ci biir gox yi man ki ma amal affaire daal mooy gouverneur général bu mag ba moom rek la amal affaire mu wax ne ko gannaaw bit commandant bi nekk Thiès moom it woowoon na la pour bëgg nga ñëw wisu ko Thiès waaye ba tey nanguwoo ñëw gannaaw bit man sama jëm bopp yónni naa taalibab Cheikh Sidé boobu mu andi la ab leetar ci le 12 mai Cheikh Sidé moom it yónnee na la ab leetar yëpp pour nga ñëw wuy si ma waaye ba tey nanguwoo ñëw gannaaw bit ma bindaat beneen leetar jox ko maam Abdoulou ci le 21 mai waaye ba tey nanguwoo ñëw léegi nag na nga xam ne yoon wi nga xam ne moom nga jël di ko doxee ni ngay doxee wóote ne ak santaaneb sa yonante bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kat moom moo wax ne na ngeen topp
ñi nga xam ne dañ leen a fal te ñu jiite wàllug àddina te yow nekkoo di ma topp kon day mel ne wuute nga ak santaane bi yonente bi léegi nag kon na nga xam bu wér ne man amatuma loo xam ne man danaa la ko muñal na nga xam ne ci jamono bi nga xam ne maa ngi lay bind lettre bii di agsi ci yow na nga xam ne daal ci wet yëpp lañ la wëre wet yëpp lañ la gawe wër nañ la ndomba ci penku bi ci soow bi ci wetu ndeyjoor ci wetu càmmoñ te soldaar si nga xam ne ñoo loo wërit waaj nañ ba jekk pour fas la yéene jàpp moo xam da ngay nangu moo xam da ngay bañ kon nag defal attention ci doon ab sabab doon ki nga xam ne yaay waral mbooloo mu bare bari di faatu te la gën a bari ca mbooloo ma sax say taalibe la ñuy doon te yow sax xaj na nga bokk ca mbooloo moomee nga xam ne dañ leen di faat kon li des ci lettre bi danaa ko jox sa taalibe bi di Ibra Fall nga xam ne moom laay yónni lettre bi ci yow waaw li des ci wax ji moom bu ñëwee dana la ko àggee kon nag na nga settantal te it na nga xalaat bu baax ci li ma lay wax te na nga xam ne nag sa avenir mi ngi ci sa loxo kon loolu mooy lettre bi nga xam ne moom la gouverneur général bind sëñ bi daal koy tontu lii ci le 3 juin waaw maanaam la 3 juin ci la gouverneur général jot lettre bu sëñ bi waaw lettre bi nag moo nekk nii mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim daal di wax ne mi ngi bàyyi ko ci Mouhamad Bamba jàmm daal mucc yàlla na ko yàlla defal ki nga xam ne mooy topp ak njub lettre bi mi ngi jóge ci Mouhamad Bamba jëm ci borom Ndar bu loolu jàllee nag na nga xam yow borom Ndar ne man du ma bind wala may wax ci sama làmmiñ loo xam ne nekkut ci sama xol maanaam lu may bind wala lu may wax rek ci sama làmmiñ daa fekk loolee mooy lenn ci man kon tey bul déglu waxi waa ji nga xam ne wut àddina rek mooy itteem ba tax na muy nekk di ràmbaaj nekk di fen nekk di wor te lépp mu koy def maanaa di ko jëmale ci man kooku nga xam ne léegi àddina kese moo ko ñor ba tax muy feneka waroo ko ràmbaaj ci mañ maanaam di ma waxal lu ma waxul ak di dox sama diggante yow pour bëgg ñu am jafe-jafe kooku ay waxam bul ko déglu tey na nga xam ne ñàkk gi ma ñàkk ñëw Ndar wuy si la dara warulu ko loo xam ne war naa mën a indi ñaaw njort ci man maanaam bul jàpp ne sama ñàkk ñëw lu garaaw la wala lu mbir la moo xam ne rek war naa tax yow sañ ngay ñaawal njort ci man kon na nga rafetal njort ci man te xam ne man du ma sàkku ci yàlla mi nga xam ne moom rek mooy kenn moom rek mooy ki ñu jublu ci aajo moom rek mooy ki nga xam ne jurut kenn te amutum nawle moom rek mooy yàlla la may sàkk ci moom daal weesuwul jàmm ak salaam weesuwul jaamu ko moom yàlla ba noppi jaarale ko ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag saa yoo gisee sama lettre bii nga xam ne maa ko bind ci sama loxo ndeyjoor na nga dalal sa xel te it bul gestu waa jooju nga xam ne yàq rek wala ñi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jug yàq sunu diggante kon nag képp koo xam ne wax na la ne la man dama wuute ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ki la wax loolu ne ko yow de li ngay wax du dëgg ndax man de maa ngi sant yàlla bu baax awma benn soxla bu dul di xeeñcu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam di topp yonente bi rek ci lépp loo xam ne rek jaadu na ci man lépp loo xam ne rek war na ci man noonu rek laa cay doxee muy ànd ak yonente bi di ko xeeñci maanaam di ko topp loolu rek mooy sama itte kon nag na nga xam yow borom Ndar ne sama wax du wuute ak sama jëf te it jéggal naa mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo la wër maanaam ñoom ñoo ànd ak yow kon nag maanaam gannaaw boo xam ne lettre bii gis nga ko bul gestooti ab ràmbaajkat wala koo xam ne nii daf ma bañ ba tax muy def ay pexe ak yu mel noonu wasalaamu ala man ittaba al huda kon loolu mooy lettre bi nga xam ne sëñ bi tontu na ko borom Ndar avant muy jóge Daarul Manaan ndax comme noonu ñu ko waxee kon muy mbir yu yéeme yoo xam ne day mel ne yàlla moo ci def maanaam sutura waaye bu ñu agsi woon fekk fi sëñ ba rek yëf yi mën naa yéeme lool wax dëgg yàlla waaye nag gis nga ne yàlla dogal avant ñuy ñëw ñoom fekk na borom daal bindaat na lettre sëñ bi jóge na Daarul Manaan nga xam ne ñoom bi ñu ñëw Daarul Manaan fekk na booba sëñ bi jóge na Daarul Manaan waaw kon xam naa ñu yemale foofu wax ji
loolu mooy li nga xam ne daal moom la ñu bëggoon a firi waaw xanaa bokk ñu xaw cee yokk lii rek waaw ñu mën cee yokk lii rek pour bande bi mën a mat mooy bi soldat si ñëwee Daarul Manaan mu ne le 16 juin ci la soldat soosu àndoon ak Lokki ñëw Daarul Manaan te ka leen jiite nag mooy mbaaxaan mi nga xam ne moom daal dafa dëgër lool ci ne mëne suta ñàkk a dem Daarul Manaan daal pour gëstu ngànnaay yi nga xam ne waxoon na ne ma nga fa bi soldat si agsee nag ci la yeneen maanaam soldat yi buur yi waaw moo xam nga waxoon nañ ne la gouverneur général dafa jox ndigal ñi nga xam ne ñooy chef de canton yeeg yi ne ci biir réew mi yëpp ñoom it ñu maanaam ñu daal di wër wet yëpp daal ci penku beeg ci soow bi ci wet yëpp mu ne nag bi soldat si nga xam ne moom la Lokki jiite bi ñu agsee ci la yeneen soldat si nga xam ne chef de canton yeeg buur yi ñoom ñoo leen jiite ñoom it daal di agsi waaw nga xam ne ñoom ñoo doon wër wetu soow gi wetu penku bi ak wetu ndeyjoor wetu càmmoñ gi mu ne nag bi ñu agsee nag mbaaxaan ñëw na waaye jaariwut ci bunt ba dafa tàmbali di dagg maanaa di dagg sàkket yi waaw di jaar daal fépp foo xam ne neex na ko waaw bu ko defee di dugg ci biir néegi gaal yi mu koy bënn même cartable yi mu koy bënn di def daal lu ko neex maanaam nag di salfaañe waaw ba tax na ñenn ñi nga xam ne ñoo àndoon ak mbaaxaan li mbaaxaan di def ñu koy roy ci moom ñoom it di def loolu di jël ci bagage yi nga xam ne mu ne ci biir néeg bi yi fi sëñ bàyyi woon di seet loo xam ne xaj na dana méngoo ak ñoom ñu koy jël daal waaw ak li nga xam ne doon na loo xam ne neex naa yor waaw na ñu koy jël di ko téye la ca des ñu koy damm waaw dem nañ sax ba àgg ci kaamil bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan bu masaa jàng ba noppi moom lay wàccee maanaam buy wàccee alxuraan moom lay jël di ko tëje am na ci ñoom sax ñoo xam ne wax nañ ne àgg na ci jël kaamil ba daat cay saw waaw maanaam waaw mu ne kaamil bi nga xam ne moom la sëñ bi daan tëje masaa jàng ba àggal moom lay jël daal moom lay jàngee alxuraan maanaam di ko jeexalee am njàngam kaamil boobu sax dañ koo jëlaale wax nañ sax am na ci ñi àndoon mbaaxan koo xam ne dem na ba ci bërëb bi nga xam ne fi lañ daan wàccee alxuraan mu daal fay saw waaw loolu lépp murid yi fa newoon ak taalibe yi fa newoon ñu ngi leen di xool rek waaye ñoom ñu ànd ko dal wax nañu ne booba Cheikh Ibra Faty di maam Thierno moo leen jiite woon nga xam ne moom rakke la ci Sëñ Tuubaa di loxol ndey jooram di taalibeem kon borom daaru ak taalibe yëpp dañoo def càll rek ànd ko dal nekk daal ci li leen sëriñ bi digaloon te li gën a yéeme ci loolu ñoom bañ agsee ñoom ñoo leen teral ñoom ñoo leen dalal waaw seen daaba yi ñu yoroon ñu leen di jox ay xont di leen jox maanaam di leen wëgg lépp lu ñu soxla rek ci ñoom moo xam am ndox la ñu andi leen ko te booba ñu ngi ci biir nawet bi ñu nekk ci loolu ñoom di dajj di xool waaye gisuñ dara gannaaw bi nag ci lañu jot benn message ab télégramme jóge ci gouverneur bu ba nekk Ndar pour wax leen na leen mën ngeen a wëlbatiku waat waaw léegi nag ñoom ñu daal di wëlbatiku nga xam ne kon ñu daal di ànd ak gàcce loolu lañ bëggoon daal taxul ñu am ko waaw jamono boobu nag ci yàlla def nag sëñ bi daal di agsi Ndar ci guddi gi Sayxuna moom nga xam ne mooy wuldu daada moo nettali wax ne bi ñuy agsi Ndar booba daanaka ay 6 heures ci guddi la waaw wala boog booba juróom benn waxtu daal ci guddi gi war naa jàll ñu agsi ci fi ñuy wax ci quartier bu ñuy wax sawr maanaam ci Ndar foofu la ñu agsi
nee na biñ accès moom seexu naa nee na moom mi ngi sonn lool, ñoom ñi mu àndal ñi ngi sonn lool, waaye sëñ bi nga ñi ngi sonn lool ba mënuñoo yëngu, bëgguñu lu dul rek toog dallu mën a noppalu. waaye nee na sëñ bi nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne kii doonut ku rëy, nekkut di yor bind bu xaw a rëy wala yu mel noonu, nga xam ne yow booy xool da ngay jàpp ne moom moo war a gën a sonn. ne sëñ moom daal di lal ak sijaadaam façance ba mu accès rek daal di tàmbali di julli laata fajar di jot. kon xam naa ñu jeexale ko ci bii mooy jàkkaarloo gi sëñ bi jàkkaarloo woon ak gouverneur général di Merlin. mu ne Seexuna wul Daadaa moomu mooy wax nee na xam nga ci guddi gi lañu agsi, mu ne bañ xëyee nag ba ca xoba ga nag ci la ñu dem nag ci gouverneur général di Merlin ñu agsi. nee na bañ agsee man Seexuna ma daat koy nuyu, ma daat koy jox loxo, waaw waaye moom Merlin nangu ko jox loxo sëñ bi. waaw la mu wax mooy non xam nañ li muy firi nag mooy déedéet. waaye nee na sëriñ bi moom daal di wax ca kaw, maanaam ci kàddu gu xumb daal di wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tere yéefar bii ab daram ab loxom di laal sama loxo, loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax. waaw nee na moom Seexuna daal di wax ak bu gouverneur général ci mbirum sëñ bi, leeral ko daan ne ko daal moom nitu jàmm la, bëggut guerre, ay ngànnaay nekkut fa moom. nee na sëñ bi daal di waaw moom Seexuna bi mu leeralee loolu moom borom Ndar ci la borom Ndar nag daal di doog a ñëw ci sëñ bi léegi daal koy wax ne ko ci bëgg gi ma bëgg Cheikh Sidiye mi nga xam ne moo dox sama diggante ak yow, moo ma tinu moo def médiation ci yow, ak it agsi gi nga agsi ci man nii ak maanaam akuk dal ak xel mu dal, maanaam nii nga def daal agsi ci jàmm ak salaam avant ñoom soldaar si di agsi Daarul Manaan. ak donte sax yow xaj na woo gi ma la doon woo avant bëgg nga ñëw si wuy si ma nanguwoo ñëw, malgré yooyu yëpp it du maanaam du taxit man ma di la delloowaat fa nga xam ne fa laa la yóbbu woon avant te mooy réew yu sori te mooy fu mel ne Gabon ak Congo. waaw du tax daal ma di la yóbbuwaat, waaye daal dama lay bàyyee ak Cheikh Sidiye su ko defee mu di la saytu, nga xam ne yow doo mën a rëcc daal ci suñuy bët. waaw toujours daal danañ la mën a saytu di la mën a di la mën a bàyyi xel, te it doo mën a am contact, doo mën di déggante ak di jokkoo ak say taalibe yi nga xam ne ñooy say taalibe yu yàgg yi. doo mën a jokkoo ak ba tey buur yi nga xam ne dañ leen a folli ak ña nga xam ne ñooñu la ñu àndal di seeni dakk. nga xam ne nee na boobu jotaay mi ngi amee woon ci bisub àllarba le 17 juin 1903. moom Seexuna moom nett na ne bi ñu mook sëriñ bi ñuy génnee ci bureau borom Ndar bi, nee na sëriñ bi daf ko wax ne ko mel na nag day kafanteeg moom ne ko yow Seexuna yow daal da ngaa xaw a jotaale lool, da ngaa xaw a doon ko jotaale ci maanaam dogal ngànt ci borom Ndar, comme li nga ko doon wax daal ndax di maslaak moom naa ko moom nitu jàmm la nangam, loolu da nga cee wax daal ba xaabaabal ci. waaw nee na sëñ bi di wax mel na nag day xaw a kaf ak moom maanaam di tooñante ak moom di ko wax loolu naka yow daal bi nga jàkkaarloog borom Ndar da ngaa doon ko xaabaabal ci di maslaak moom ba mu ëpp daal maanaam ci sama mbir, mu ne sëñ bi di ko wax loolu. kon nag xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi ci yiñ doon firi. yàlla na yàlla doole dimbali liggéey biñ ci jublu ci liggéeyal sëñ Tuuba ci di tasaare ay mbiram, yàlla na yàlla nangul ci barkeb sëñ bi te defal nu ci tawfeex. yàlla na yàlla def mu nekk loo xam ne rek képp ku bëgg a jariñu rek mën cay jariñ te yàlla nangu liggéey bi barkeb sëñ Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.